mbokk yi ñu ngi leen di nuyu waa Sénégal gi yëpp di leen jaajëfal yéen waa Sunugal d'abord TV. réew mi nag toll ci guddi gu bët setagul maanaam tàng jër tàngaay wu bàyyikoo ci coow loo xamante ne boo ko toppee ba ca biir sax da nga naan jëru ko woon mooy lu ñuy wax coowal sàkku ku ñuy wax Adji Sarr tuumaal ku ñuy wax Ousmane Sonko ni daf ko doon sàkku waaye donte fekkonte ne sax loolu dëgg la ndax jar na nombre de personnes yi ci faatu ay xale ay policiers ay mag ay pères de famille ay mères de famille ay soutien de famille faatu ci dem beeg dikk bi suuxe ci njaay meeg njënd mi suuxe ci paju mi suuxe ci tourisme bi suuxe ci lépp suuxe ci ndax loolu jaroon na ko ci benn nit boo xamante ne dañ ko doon sàkku ca ba tey jii nii mënuñ laa wax lu wér keng ne lii dëgg la mbokk yi réew mi fii mu jëm nii bu ñu artuwut mën naa gën a doy waar ca kat gàcce la ci Sénégal tàkk ñu ne lu ko taal ñu ne kat coowal sàkku képp moo taal réew mi maa ngi sàkku ci mboolem kuy kilifa diine nga génn wax gi nag dañuy wax ak ki nga xamante ne moo yor yar bi ndax kat dañuy wax ne bu ñaar dee jote xoolal ka ëpp daraja ka ëpp doole mooy ka yore ngànnaay la nga téye loxoom door a wax ak ka yor ngànnaay te ki yor ngànnaay la mooy njiital réew mi nañu wax ak moom ba mu teggi tànkam ki nga xamante ne it moom la ñu accusé kooku it nañ wax ak moom mu dem ci njekk ak teraanga wuyu ji yoon ba muy fekk tamit rik bu ki ñu tuumaal ñëwee nañu doxal yoon xam ne kat nit ki lépp loo atte fii danga ko attewaat ëllëg yawmal xiyaam su jaaree yoon alhamdulilah bu jaarut yoon ëllëg danga ko jëflanteeg sunu borom te sax mën nga koo gis fii ci àdduna bala nga fee bàyyi ko ndax kat yaakaar naa ne en tant que président de la république maa ngi doon xaar ci moom mu génn teggi tànkam ci lan mooy njiital réew mi ca am na sañ-sañu bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom moom am na sañ-sañu teggi tànkam bu baax a baax ndax kat loo xamante ne mën na indil jafe-jafe lu war a mat 20 millions yi sénégalais yaakaar naa benn nit am jafe-jafe wala boog benn nit souffrir que dañ ko sàkku mu muñ ko moo ëpp jàmm lu mat 20 millions sénégalais di souffrir maa ngi dénkaat nguur gi ñu bàyyiwaat xel loolu bu baax ñu fexe ba dossier bi président de la République xool nu mu ci mën a tege tànkam jàmm dellu si jërë ngeen def